ok jërëjëf day mel ni waxtaan yi sax nag teewlu mbokk yi day dàq sax di ci wax ndax li ci mat a wax lépp ñu ngi koy wax te itam wax nañ lu am solo Touba ñaari jafe-jafe ndox yi muy ndoxum taw ak ndoxum naan lu ma ne dana ko tas de ndax dëkk moom kenn mënu koo tas yaakaar mi dara dana ko tasit nag waaye dana ko yëngal te mu ngi yëngu nag ndax xam nga léeg-léeg kii dund jafe-jafe li muy dund dana ko yóbbu ci muy wax loo xam ne sax di ko dundut mën na koy orienté waat di ko dalalaat ak di ko defaraat ak di ko wax ne ko nii nga war a waxee waaye jafe-jafe metti xam nga tëmb cim ndox li nga koy imaginer li muy njuru njuru lu metti waaye imagine toi nga war a dem ci ay wanag ndox ma di feey loo def mu feey ci maanaam dundit mu metti ñu ne ci am ndox dañ koy dund génn seen i kër ñi génn seen i néeg ñi génn seen i nangam li ngeen ci wax léegi c'est important mooy seetlu nañ ne après 2000 ak léegi fu bari ku daawul taa léegi mu ngi taa waaye dañuy dëkk boo xam dañuy ñaan ay tëdd du ñaan assainissement même fii boo dee dégg sax ñuy ñaan loolu ngay dégg dañoo bëgg ku ñu defal goudron suñu dëkk sàngam wala quartier sàngam assainissement moo war a jiitu aw yoon doon caategu soo amee aw yoon tamu assainissement li lay jural mooy yoonu noor lay doon Touba ñaata tali ñoo fi nekk yoo xam noor ba noor lañ ci aw bu nawetee ñu abandonné ko ndox bu ca taawee tali la woon tey jii guy mbind tali ya fa nekkoon ñaataat la fa am suñu laaj baara moo ko defoon jamonoom yaakaar naa tey jii dem nañ ba ñoom buñ ko xooli woon amaatub gannus moo leen gënal la fa ne ay pax kenn mënatu ca aw tali bu mun assainissement la ndax noonu ca ndox may def benn at ñaar bu ñettee dootu doon ci ab tali ay pax lay doon dootu jaar da nga koy abandonné nawet abandonné ko noor hôpitalu Ndamaatu bi ñaata at nit mënatu fa awati yaakaar na Touba ci kanam ñoo ko solutionné ci lu yàggut dara demoon nañ ba ñu dëkkoon ci kër yi sax dañ koy génn mais nan la ko defaree daa fexe ba defar fa assainissement def fa aw yoon ña dëkkoon mën a dëkk si waat ña fa daan jaar mën faa jaaraat te ñaata at ñu abandonné ko yoon yooyu loolu lépp li ko waral mooy dañuy bàyyi priorité gis nga dëkk bi li mu aajowoo balaa wut aw yoon wu ñu war a jaar dafa war a sàkku assainissement ba noppi Touba dafa ñàkk assainissement réseau assainissement boobu li ñu ko yóbbu mooy yoon yi nekk Touba li muy néew bu fekkoon ne yoon bu ci nekk am na assainissement ndimbal lay doon waaye su fekkee yoon yi bari na traversé te benn amu ci assainissement itam jafe-jafe képp lay jural askanu Touba loolu nag saafara si du yomb ndax tax du yomb mooy damaa jàpp dañ koy séen te mënuñ ci dara ndax dañuy bàyyi xel ci ne fukki at ci ginnaaw lañ daan wax ci CRD yi di ko wax ci màggal kilifa yépp xam ko ñuy wax naan màggal Touba fii ak fukki at wala fii ak 15 ans ci jamono ci nawet lay doon ñu di ko wax ba mu nekk 5 ans di ko wax ba mu nekk 3 ans di ko wax ba mu nekk 1 an waaw di ko wax ba mu fari rës waaye lañ ko wax lépp nag lan lañ ko waajalee ndax liñ ko waajalee itam bu fekkee am na itam ndax doy na ndax indi na saafara jafe-jafe Touba ci wàllum assainissement tey la gën a pire dara gënte metti quartier boo xam ne la leen xañ dëkkuwaay la xañ sa kër ndox ma bàyyi ko wut sab koñ mais dañ ndox muñ fa évacuer la beneen barab lay jóge waroon faa jaar jàll fa jula ay lool xoola yoon Daaru Rahmaan wi ña fay bay sax mënatu ñoo bay ba ab miir ba daanu na képp ñaata tool la fa yàq ci ndox moo xam ne ñoom taawuñu amuñu ndox seen suuf lañ yor bassin de rétention képp moo fa waroon am mais xoolal gàllankoor yi muy jural bassin bi fi mu nekk mujjoon nañ yegg sax ci dogg woon ci ne bassin ba dafa am gannaaw bi daanaka xaw nañoo yegg ci bu ñu ko mënoon dañ koy fàtt ne bu fi ndox mi dikkati ndax jafe-jafe mu leen di jural te du seenum ndox muy jóge ci dëkk bi dafa dem mais defar ko miir képp miir ba fu ñu toll nga dégg ñaan miir Daaru Rahmaan ba daanu na xoolal kër ñang gi li ñuy dund du ndoxum kër ñang de pourtant dafa war a jaar rek jàll bassin ba ne fa nekk taxul mu doon sañ-sañu ay nit dañoo war a pomper seen i ndox ñu di ko tàbbal ci ay këri jàmbur bassin ba dañ ko war a liggéey techniquement la ca war a am lépp am ca pompe yi évacuer ndox mi war ko évacuer wërta lor fi muy jaar waaye wërta lor itam fa mu jëm nabba sonal leen ñaari tey nag damaa jàpp ne sax nag ca dëgg ñun xéewal lañu am goo xam ne moo ñu jur maanaam li ñuy tuddee fitna xéewal la dëkk boo xam ne amoo géej li ëpp ci sa meññet bi ngay jëfandikoo da nga koy jéggaane Touba dëkk boobu kongu la Touba xaalis la ñuy dundee amut ñàmmi ji gën a ndaw Touba amu ko limoom ji gën a ndaw Touba amu ko bëggëj bii ñuy def ci ceeb yi sax Touba amu ko carotte da koy jëndi suppame da koy jëndi nawe da koy jëndi te am nañ suuf am ndox mu ñu la jël déet am na waaye am nañ ndox am suuf suñu la jël am nañ ndox mu ñu la jël am suuf ba pare waaye léegi ndox yooyu yaa xëy te bu fekk am na réew yoo xam ne amuñu am na barab yoon bu ñu ko amoon te amuñu géej ndox yii ñuy wax naan moom la ñuy jàmbat luñ ca am doyut dañ koy réserver denc ko su noor dikk ñu cee bay mbayum dër bassin de rétention yi ñuy def moom nañ ko def ci dëkk bi ci ay barab bi fasantikoo te wuute Touba ñi fii xëy di wutum xëy te mënuñ ko am te am kàttan te nangoo liggéey tey ji bu ñu fexoon ba sañcaan yooyu yépp ñu am ci lu ñuy jàpp maanaam ñi parce que sëñ bi juñu na ko léegi te mooy dëkk bi daa war a amum xëy gis nga ñàkkum xëyum Touba foo ko takk romb na ko Touba ñaari événement rek lay wéttali ko te ci nga xam ne waa Touba nag dañoo dëkk Touba waaye borom këri Touba yi dëkkuñ Touba tabaski bu jotee
da ngay daal di gis ne jigéen ñëpp ngi kocc koccal ñi mën a diw ñi mën a musóoru ngir lan seen borom kër di tabaski si nga xam ne kon jigéen ñi nga daan gis ñu ñuru ko fënd bañ naan jigéen ñi Tuubaa yi boo demee Dakar boo demee fa nga mel ne dëkk bi ay soxna néew fi fekk ne ay soxna ngi fi nekk seen i borom kër fi nekkutoon da ngay gis ne jaar di soppi ko ndax seen i borom kër dañuy tabaski si màggal Tuubaa bu jub see itam da ngay gisaat beneen changement ci ñoom ngir lan seen i borom kër dañuy màggal si li ëpp ci borom kër yi ñu ko yor leen dundal dëkkuñ Tuubaa sëriñ si fi nekk itam te bëgg a yorum njaboot bëgg am lu ñuy joxe addiya itam buñ bëggee wuti ji am koom seen i tool la ñuy dem faaw dañuy génn Tuubaa ngir wuti dara waaye liggéey fi yombut de te jafe-jafe yi nag amul kenn ku ma arrangé entreprise yi ñuy wax ak commerçant bi ñuy wax ak ñoom ñëpp amu ci kenn ku ma arrangé ab dëkk nag bu ñu ko bëggee jariñoo te duñ ko jariñ dañuy xëy rek lor yi ëpp njariñ la te loolu nag moom lañ commencé gis su dee marché Ocass bii da ngay gis li wala fi naan bopp bu tuut te woyof bopp bu tuut te sedd moo gën bopp bu rëy tey metti fuñ toll ma ngay lakk marché baa ngay sakk xat jafe-jafe yi kenn xamul noonu à tout moment ab bomb la mën na exploser saa yu tàkkee ay milliards yàqu amuñu pexe mënuñ koo génn te itam danañ dem ba ci kanam sax lor yaa ëpp njariñ ya day mel ne Touba fépp noonu lay demee ab dëkk boo koy jariñoo da nga koy jariñ ñi fiy ñëw buñ parewut pour jariñ ko itam yéene ñooy am fulla ju toll ne ku bëgg a jariñoo dëkk bi da ngay jariñ dëkk ba noppi li fekk loolu amul nag dañuy dem ba ci kanam tuuti lor yi mooy ëpp njariñ tal nag yàlla buñ ci yegg yàlla buñ ci yegg te xam naa duñ ci yegg sax bu soobee yàlla ndax solution dina juddoo ci plateau bu soobee yàlla